waaw kon deuxième vidéo bi dañ ci jàngalewaat li ñu leer rek mooy décision mooy sensé toujours parce que décision bu njëkk bi li ma sàkk woon ci moom mu bindal ma ko boo xoolee bi jàll vidéo bi jàll dama ne si moyenne bi dama bëgg mu ëpp 10 su ëppee 10 rek étudiant bi wala élève bi jàll na admis na ma ne ko wala moyenne am bu gën a yées 10 admis wut loolu laa def léegi mooy bin bi ñëwoon ak journée bi waaw loolu mooy fonction bu njëkk bi mooy bi jàll mooy si kase bu dee bii si topp nag bi ñu war a def nii def démonstration bi mooy si e bee moo tudd si bii moo tudd si e waaw léegi mooy lan mooy bu fekkee ne étudiant bi am na moyenne 10 wala moyenne 12 admis na d'accord waaye matière am bu nekk ci matière yi da ciy am lu ëpp 5 wala 8 wala yaa xool loo koy wax rek mu def ko waaw matière yëpp bi su amoon 20 normalement war naa jàll ba mu des benn matière mu am si 4 fekk ne dama ne matière yëpp dafa war a am critères yu war a remplir te mooy matière bu nekk dafa war a am lu ëpp 5 ba pare moyenne am boo ko boole war a ëpp 12 exemple kon kooku noonu lay demee faaw kon day doubler waaw léegi ko ñu xool décision bi dañuy ñëw def égal daa def si daa def yaa ngi gis su ma paree ma ñëw cliquer ci moyenne bi laa njëkk a taxaw ne ko defal ma lii si moyenne ba pare ma ne ko moyenne bi dafa war a supérieur égal 12 exemple 12 laa ko wax daal di point virgule daal di ñëw ci 20 bi matière bi daal di éco dafa war a ëpp 5 maanaam matière bi dafa war a ëpp 5 supérieur 5 daal def point virgule daal ne ko matière bi dafa war a ëpp 5 ñëwaat na ko danga war a ëpp 5 moom TQG dafa war a ëpp 5 maam dafa war a supérieur 5 ñëwaat mat dafa war a ëpp 5 maanaam supérieur 5 su ma neexee ne supérieur égal su ma neexee ne supérieur 5 boo si def day ñëw waaw su ma paree mu tëj parenthèse bi ndax pare naa mu tëj parenthèse bi su ma paree defaat point virgule daa di def jéeme daal ne admin daal def point virgule ñëwaat ajourné daal defaat jéeme daal di tëj parenthèse bi benn tëj laa tëj ok daal di entré yaa ngi gis day ñëw admis kon ñaata war a admis sax normalement nañu xool ba pare ndax kii moyenne nam 19 la kon ko war naa admis xool nañ matière yi gisuñu fi 5 kii 18 la xoolal matière yi gisuñu fi 5 kii 14 la waaye xool nañ matière yi gisuñu fi 5 kii 13 la xool nañ matière yi gis nañ benn boo xam ne gisuñu 5 6 la waaw gisuñu 5 kii moyenne 12 la 11 la waaw kon doo admis ndax 12 laa wax kon faaw mu ëpp 12 nga doog admis xool nañ matière waaye matière yi moom amul benn 5 kii ñu xool yow ñaar yëpp dafa laa dal yow ñaga yow amoo moyenne 12 ba pare te it am nga matière boo xam ne am nga si 4 ba pare am nga 5 fii am nga 6 fii 7 fii waaw léegi kon ñaari ñu dul admis kon normalement kon nañ xool ba xam ñaari ñu dul admis wala ba xam li ñu ko sant defal nañu ko yaa ngi gis kon ñaar ñu dul admis mooy ñaari ñii parce que kii nii amul moyenne 12 kii nii tamit kii moom amul moyenne 12 ba pare matière lañ ko wax liñ sàkku ci moom si mu ëpp 5 amu ko kon nii la ñuy defee li nga xam ne mooy décision bi mooy si beneen bi mooy buñ bëggoon a xam pourcentage bi par exemple pourcentage bi
waaw génne pourcentage ñi am ak ñi amut kon mën nañoo def exemple pourcentage admin pourcentage admin bu ñu ko bëggoon a génne daal di def nii dañuy def égal ñaata admin ñu ne 4 ñu bind 4 ñu bind 4 diviser ko ñaata admin ñaata la élèves yëpp ñaata la ñu ne élèves yëpp kat 6 la ñu bind 6 daal di entré mu indil ñu lii ñu ñëw ba ci pourcentage bi gis nga taxaw si mu ne ñu 67% kon ñoo admis waaw ñu ñëwaat fi bind ajourné daal di ñëw fii ñaata élèves ñoo admis wu 2 nga bind 2 nga diviser ko ci ñaata lañ ñoom ñëpp 6 lañ 6 lañ nga entré daal fàtte def may dama defut égal dafa mel ne que defuma égal moo tax nangut a ñëw muy def égal ñaata la 2 divisé par 6 entré daal di ñëw yóbbu ko ci pourcentage bi bu ko defee mu ne jox ñu 33% ñu amut léegi 33 yi soo ko boolee ak li nga xam ne moo di 67 yi lim la war a jox tiki mooy 100% bu ko defee rek mooy baax na kon mën nañoo def égal jël bi plus ko ci bii daal di entré mu jox ñu 100% gis nga kon ñi lañuy génnee li nga xam ne suñ paree nag ñu xoole buñ ko bëggee defaraat xool niñ ko defaree defar ko bordir ko suñ ko bordiree ñëw xool niñ ko defaree yokku taay bi centré ko couleur yaa ngi gis waaw kon daal ñi lañuy defaree li nga xam ne mooy li ñu waroon def ci vidéo bi bu fekkee copier bi tamit defe naa moom mën nañ cee ñëw tuuti rek copier bi dañuy ñëw buñ ñëwee dañuy sélectionné lépp rek buñ bëggee copier lii ngay sélectionné lépp buñ ko sélectionné ba pare daal di taxaw si fii daal di bës contrôle droite daal di bës copier wala ñu ñëw fii bës copier fii ñaar yëpp bis def baax na waaw buñ copier xool fi ñu ko bëgg a coller ñu wàcc ba fii ma taxaw fii ñëw fii coller bës mu coller wu mu ñëwaat fii gis nga kon jaa ngeen jëf bu fekkee vidéo yi amal na leen solo ngeen abonné partage ko mu yaatu jaa ngeen jëf